alhamdulillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala saahibil qadri wal miqdaari seydina muhammad sirul kawni wa nuurul wujudi wa ala alihi tahibina tahirina taabiin wa man tabiahum bi aqwaalihi bi ihsaani ila yawmi ddiin. Gannaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan ngërmande yàlla wàcc ci sëriñ si Ahmed Tidiane mu law wàcc ba ci sëriñ xalifa si Ahmed Tidiane ko doon ci maqaamam bu feeñ ba ak bu nëbb ba doon mbootam mi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi nga xam ne moo waxoon ne xattama fatihi yenda mahdi wa qad hanat jamiu rijaalil xaybi taxta qadaa'i wa ma qattahu fi sarqi wal xarqi fatfadan illa makkatan illa li samsi sasaay fa lim laa fa xayni xaynu muhammadin sara siruhu fi haykali warawaayi. Gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jàppandal TV daal di ñëwaat sin troisième ponk ci lislaam muy arkaanu siyaam yi nga xam ne si lañ génn fan yee ci gannaaw mu bokk ci ponk lislaam yi nga xam ne si la moom lañ war a ñëw pour maanaam waxtaan see yéen. Gannaaw bi nga xamee ne jël nañ saxaadatay ni muy li nga xam ne mooy baabul islaam nga xam ne boo ko waxut mënoo dugg ci lislaam, wala nga fas ko ci sa xol doonte muuma nga waaye da nga fas ci sa xol ñaari baati seet yi. ni ñuy xamee ne nag fas nga ko ci sa xol mooy gannaaw bi nga nangee julli di ànd ak nit ñi ci rukon yi ak ci jóot ya, gannaaw ba tamit nga nangu li nga xam ne mooy sàkkaat asaka, gannaaw ba nga nangu li nga xam ne moom mooy xoor weeru koor, naka noonu ak xaj màkk. kon lislaam waxtaan nañ ñeen ci ponk mu njëkk bi muy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. waxtaan na yéen ci julli wax leen ponk ya, tey ñi ngi war a waxtaan yéen ci koor. balaa loolu ñi leen di fàttalil ba tey yéen ñi nga xam ne dangeen a soxlawoo def li nga xam ne mooy istixaar, man ngeen di woote ci Jàppandal TV ci numéro boobu 77 060 38 02. képp koo xam ne woote na ci ak fu mu mën a nekk mën nañ laa defal listixaar licence. naka noonu ñi nga xam ne dañoo bëgg a raxas seen yaram génne ay xuduraat yi ci nekk, ba tey man ngeen di woote ci Jàppandal TV ñu defal leen càngat raxas moom set wecc lépp loo xam ne nekkoon ci sa yaram mu dëñ. ñi nga xam ne dañoo bëgg musluwaay ñeel seen njaboot wala kër wala palaas, ndax yàqu-yàqu yi bari na lool. nit ki dana dem ba naago daal di sàggan lu bari du ko programme ci adunaam, daal di ñàkk bis ñëw rek safara jël lépp. loolu lu koy waral rek bokk na ci ndogali yàlla, waaye bokk na ci timit li nga xam ne mooy seytaane. nit ki dafay war di muslu, ndaxte moo wasatee ni suñ koy wax ñu xulon si biir falaq xulon si biir naas yi ak wallaahu yaxsimuka mina naas yi, yooyu yàlla da ko wàcceeloo yonent yi pour mu koy musuloo ci seytaane yi nga xam ne day yàq. kon laa budda nit ki mëntu dund sans mu musulu borom bi subhanahu wa taala. moo tax képp koo xam ne dafa soxlawu musuluwaay, moo xam bu ñuy takk wala ñu koy sangu wala ñu koy sul, mën na woote ci Jàppandal TV 77 060 38 02. loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen di jàllale. seen ponk bi ñu ñëw nii nag waxtaan noonu nañ ci yéen, waaye gannaaw dañoo nekk ci émission bi nga xam ne mooy émission arkaanu islaam, te moom ci ponk lislaam yi la bokk. donte waxtaanoon nañu yéen ci biir koor bi ñeel li nga xam ne mooy woor weeru koor, gannaaw gi tamit mu bokkaat ci ponk yi, moo tax ñu ni dañ ci defaat vidéo spéciale pour waxtaan ak yéen. gannaaw ga bu paree sàkkaat tegu ci xaji màkk tamit daal di ñëw. ba tey ponk koor farata la, du sunna du ngëneel. am na ay sunna ci biir nag, waaye yàlla moo wax ci alquran kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lasina min qablikum laalakum tattaqun. man maa farataal ci yéen xoor comme ni ma ko farataale woon ci njëkk ña. nit yàlla Musaa nitam yi ñeent fukki guddi la ñuy woor ndax lan ngeen ragal yàlla. koor kon farata la, bokk ci ponk lislaam yi nga xam ne mu ngi wàcce maanaam li nga xam ne mooy gannaaw gàddaay gi ci Madinatu Munawwara. koor nag am ay ngëneel yu bari, waaye nag xam na ay ponk, waaye ponk yi bariwul. am na ay farta yi bariwul.
fartaay koor mooy yéene fanaan comme buñ ne suba la ñuy xool weeru koor buñ séentoo si weeru saxbaan muy baraxlu suñ si séentoo gis ko si guddi googu nga gis ko ngoon googu si guddi gi ngay fanaanoo yéene. am na ñu ne da ngay julli ñaar rakka yéene am na ñu ne mën ngaa fanaanoo yéene mooy fas yéene naa woor suba rek yéene bi yéene boobu soo ko bàyyee si koor sa koor baaxul gannaaw ga da nga bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy si bëccëgu weeru koor bi lii mooy ponki li nga xam ne mooy koor muy ñeenti farata muy yéene fanaanoo yéene bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy ak sa soxna mooy jonjante gannaaw loolu nag boroom xam-xam yi tofal nañ ci ay wax ndaxte suñu waxee bàyyi sëy mooy maanaam ngay sëy sa soxna directement mu li ñuy wax lasatul kubra loolu boroom xam-xam yi si lañ seet ci nag nga gis ne nit ki alquran ni mu wàccee rek il faut que nga maanaam dama koy faral di wax il faut que ngay jëfandikoo waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëfandikoo waxu borom xam-xam yi ndax alxulamaa warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi te yonent yi ñooy ñi nga xam ne yàlla dañu leen toppaloo mooy atiyon la wa atiyon rasula kon mënoo jëfandikoo waxu yàlla lu dul nga boole ci waxu xam-xam ak waxu borom xam-xam yi ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag borom xam-xam yi nag tofal nañ ci ne képp koo xam ne dangaa xoor di fo ak jigéen wala sa soxna si bëccëgu weeru koor mu ni foobal lu mel ni joñante yaram ak fonante loolu bu la leeree ne yow da nga si mucc dañ koo sib waaw bu la leeree ne da nga si mucc dañ koo sib waaye yow nag bu la leeree ne yow mi xamoo ndax lii da nga si mucc wala du si mucc boo génnee mas yu sa koor boobu bis boobu yàqu na da nga ko fay soo génnee mën yu da ngay xoor weeru koor ba mu jeex waaye da nga kafaara da nga fay bis bi da nga kafaara mooy nga xoor ñaari weer wala nga goreel jaam wala nga leel juróom-benn fukki miskin ku nekk nga jox ko mudd muy 2 kilo ceeb kon loolu mooy daan yi nga xam ne nit ki loolu borom xam-xam yi ñu ko si def waaye xam nga ne loolu yàlla indi ko si alquran li mu wax rek mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy waaw bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy kon buñ gisee wax ji rek ngeen xam ne maanaam si waxu borom ngir yi la bokk kon koor nekk 3e ponk si lislaam nekk ponk bu xam solo nag ponk boo xam ne maanaam xoor li muy indi si wér-gi-yaram kenn xamul nu mu toll ndax nit koo xam ne yaa ngi lekk di naan lu mat année muy 1 an at nga koy lekk di naan mosoo xiif benn yoon benn bis nag loolu nga roose sa yaram wi ngir xiifal ko loolu dana tax dana dundalaat cër yi dana dindi mbooleem virus bi nekkoon ci sa yaram wi ak graisse boo xam ne nii maanaam nekkoon na ci sa yaram wi kon lépp loo xam ne yàlla defal nañu ko rek am na xéwalu wér gu nekk ci biir gannaaw boo xamee ne am na xéwal ak baatin muy tataxoon muy ragal yàlla ponk koor yi wax naa leen ko muy fanaanu yéene gannaaw ga nga def li nga xam ne mooy bàyyi lekk gannaaw fajar xaree bàyyi naan bàyyi sëy ak lépp loo xam ne borom xam-xam yi tofal nañ ko si muy yàq koor ñett yi si lañ koy génnee ndaxte bañ na bàyyi lekk dañoo xam ne lekk si gémmiñ ngay si loxo ngay tibbee mu jaar si gémmiñ moo tax ñu bëri di tofal ne lépp lu jaar si beneen tur ba yegg si mbàq rek xamal ne maanaam sa koor ga yàqu na loolu nag borom xam-xam yi ñoo ko ci tafol mooy comme li ma doon wax rek ne mënoo jëfandikoo li nga xam ne moom mooy maanaam lislaam lu dul waxu borom xam-xam yi nekk si ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na nag loo xam ne dañ ko see dolli muy yenn si waxi sufiyanke dañuy wax ne maanaam as-sawmu wal fanaa wal aftaru wal baqaa maanaam koor mooy fanaaw waaye dog mooy baxaaw fanaaw suñ ko waxee mooy jeex tàkk ci yàlla baqaaw suñ ko waxee mooy des ci biir yàlla waaye bu ñu waxee koor mooy xabdu ba tey suñu waxee baqaaw mooy albastu mooy tàllalu xabdu mooy ngëbu mooy lan mooy ngëb sa bët yi ba du xool wali ci lu araam sa nopp yi du dégg lu xaraam lépp dafay xoor sa bakkan bi naka noonu sa làmmiñ wi dañ koy tënk du wax lu ñaaw jëmale ko ci maanaam derab jullit lu mel ni jëw wala saaga wala kàddu yu ñaaw sa tànk yi tamit dem ci barab yi nga xam ne dañ koy sib dëgg-dëgg maanaam ñi nga xam ne sax dañ leen may ñu wàññi koor si tukki moo xam ne dañuy wàññi koor tukki mooy yàlla bokkut ci nga xam ne kon tànk bi fu muy xamee bàkkaar mooy mu yóbbu cër yi foo xam ne maanaam dëgg-dëgg bu fa demee dafay am mooy borom subhanahu wa taala kon
war na borom lax dëgg li mu wax war na si mukkalaf bi mu mutu mbooleem cëram loolu buñ ko waxee mooy tànk loxo nopp sikkiñ bakkan bët gémmiñ bokk na ci boo xam ne yàlla rek ko tudd si alquraan yàlla moom la tudd si alquraan muy sëy boobu noonu nga bàyyi lekk bàyyi naan bay bàyyi jotee loolu moom da ko tudd si alquraan waaye dëgg soo ko defee si maanaam ba ci weeru koor sa koor gi day yàqu yaxet boo ko tayee nag da ngay kafaara mooy dañ lay daan kon nga gis ne ponk la boo xam ne forcé wu ci kenn ndax ku nekk xam ne ne kutiba fu ko yàlla waxee rek lu miti lay digle kutiba aleykum xisaas ba nga ko waxee maanaam bind naa si yéen fayu ku nekk xam ne ne cawante ay jaasi dafa miti xoor tamit ba nga koy fartaa si loolu la wax kutiba aleykum siyaam nga xam ne dafa nekk lu miti moo tax mu wàccee ko mag moo xam ne nii xam nga mag ñamewut xiif mag bu xiifee sax day lox mag bu xiifee sax mën na faa jaaree moo tax ñuy wàccee li nga xam ne mooy mag koor waaye nag ki nga xam ne wàcce nañ ko koor saa yu nit ñi dogee day leele maanaam day génnee kiloob ceeb mu saraxe ko naka noonu jigéen joo xam ne dafa ëmb bu ragalee doomam wàcce nañ ko koor ki nga xam ne day nàmpal bu ragalee doomam wàcce nañ ko koor kon ñi ñëpp dañ leen wàccee koor ak koo xamante ni dafay tukki moo xam ne mën cee boolee xiif kooku tamit maanaam wàcce nañ ko li nga xam ne mooy koor kon nga gis ne lislaam dafa ñëw ngir yombal waaye ñëwut pour jafeel kon lii lañu waxoon ne nañ leen ko indil ñu leen koy fàttali rek ñi nga xam ne dañuy bëgg di firilu seen gént mën nañoo ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a cours dama ko fàtte woon cours bi ñu ko bëgg mën nañu jaar si WhatsApp bi foo mën a nekk ci aduna bi mën nañ laa jàngal cours li nga soxla si sa diine waaye da ngay inscrit si numéro boobu 77 060 38 02 mën nañ laa defal cours par audio téere bi nga xam ne moom nga soxla soo neexee pour sa doom tamit su la neexee fekkee jegewante nañ suñ jokkooyee ñu jegewante ñi man fay déplacer di fa ñëw ba tey maanaam soo waxee fi nga nekk rek incha allah mën nañ laa fekk si di la jox cours wax la weer wi ñaata lay doon muy maam nga man sa diine te it man lépp loo xam ne boo ko gisee nga mën koo liir xam sa diine xam ni ngay jullee ndaxte képp koy julli te xamoo sa faatiha xamal ne xamoon julli ndax faatiha farata la si biir julli waxoon nañ leen ko ci yenn vidéo yee kon nit ki lu gën mooy mu xam ni muy jullee donte ay saar la mu mokkal ko incha allah loolu képp ku ko soxla mën nga woote si numéro boobu incha allah bëgg waaye borom jàpp na 77 060 38 02 dañu la si dimbale wa aqiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamu dem tànn